ak am solo diglu alxuraan billahi suma billahi diglu alxuraan lu ko gën a baax ci xol amut ci kaw suuf si billahi amut yàlla xam ne amut lu gën a baax ci ab xol diglu alxuraan amut nopp yoo xam ne yàllaa ko bind xol boo xam ne yàllaa ko bind ay waxi yàlla di jaar ca nopp ba liman kaana lahu qalbun aw alqa sama wa huwa shahid fekk yaa ngi teewlu moo tax léeg-léeg damay xaw a duma xaw xumaaña sax damay ñaan ñu mel ne suñu Cheikh Diop ñu nga xam ne yàlla dina xit Mahmoud Khalil wax wala fekk ñu ngi koy diglu rek am nañu yàlla bind noonu daal xam nag lu leen ci yàlla xiir noonu ñoom moom dañuy diglu alxuraan di dem rek amoon na kilifa gu baax goo xam ne si nee nañ ma daawul xëy te digluwul Mahmoud Khalil ko garaloon moom maanaa ab jotaay boo xam ne moom maanaa diglu Khalil moo ko tax a jóg kooku itam daa bokk ci gaa yi de kooku noonu kooku moom ci ñi yàlla sa borom xar seen gimi ñi ngir alxuraan ci la bokk maanaam jëmm la joo xam ne si man xaw ma fu mu nekkoon ci kaw suuf si waaye daal xam naa li am solo mooy xabul moom am na ko moom yàlla da ko nangul moom mu jeex jàngut ngir bëggub dërëm da doon jàng ngir yàlla rek moo tax fajar gi boo ko déggee ñu mu léeg-léeg mu addu boo xam ne day mel ne alxuraan ni àllaaxira lay jàng sëriñ sëñ Mahmoud moom rahmatullahi alayhi yàlla ko yàlla yërëm te jéggal képp ko bëgg a jàng arab wala alquran wala tajwid wala fiq jaaxle jeex na institut Daar at Taqwa tëral na ay yoon yu am solo pour ngeen mën a jàng en ligne ci foo leen mënti nekk ci àdduna bi ak itam niveau boo leen mënti toll moo xam ngay mag xale góor wala jigéen seppiwul kenn képp koo xam ne bëgg na inscrire wala mu soxla ay information yu gën a yaa mën nga ñu contacter ci numéro bii di 76 536 53 59